waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. lu jara waxtaanee la ndax maarifa lañ ñu jox te maarifa mooy tax jaam jàll ku amul maarifa doo jàll kon dafay jar ñu lijjanti lan mooy maarifa. Cheikh Moussa de moo fi nekkoon di woote ci yàlla moom képp ba mbooloo mi yëpp wuyu si ko Cheikh Moussa moomu dafa jara leeral ndax bu ñu ñëwaatee si jamono tombe ak wooteem dafay jar ñu waxtaanee maarifaam. ñun ñëpp dégg nañ ni alxuraan bi yonent yàlla Muhammad indi wax nañu kan mooy Cheikh Moussa waaye wax nañu kan mooy yonent yàlla Moussa waaye wax nañu kan mooy Moussa tamit ndax Moussa ak yonent yàlla Moussa bokkul ba tey. Moussa tur la rek boo xamante ne ñaari mbir ñoo ko composé mooy ndox ak garab. riwaayam buñ ko doxee dañuy xool ba xam dina méngoo ak Cheikh Moussa mii nga xamante ni moo woote si jamono ndax lu tax ñu war a dox ci moom alxuraan daf ñu wax topp leen ñaari sufiyanke yii. soo demee ci sabi ismi rabbika dafa wax topp leen suufi Ibrahima wa Moussa ñaari sufiyanke yooyu sufiyanke yu jara topp lañ te alxuraan lépp lu mu wax du ko conjuguer au passé c'est le présent parce que bu fekkoon yonent yàlla Moussa bële lay wax ñun suñu jamono aaya boobu day man soox dootul amati njëriñ jarul ñu koy jàngal jarul ñu naan ñu nañu gëstu alxuraan kon alxuraan c'est le discernement ce discernement qui existe jusqu'à présent kon ñooñu nga xamante ni alxuraan boobu tudd na leen nañu wër jëmm yooyu jàpp leen suñu waree jëmm yooyu ba jàpp leen la mu jaraloon ñooñu la ko raw la ñuy jaral gars yi da leen jaraloon de parce que dañoo gindeeku woon si ñu àndaloon kon ñu nañu gindeeku tamit si ñu àndal ba xam duñu ko jaral kon Moussa moomu ci tur moom gis nga ko moom la Firawna yar Firawna nag boo ko déggee maanaam mooy président parce que jamono jooju képp ku toog rek Firawna lañ lay wooye waaye Firawna mi méngoo woon ak jamono yonent yàlla Moussa Ramsès II la tuddoon du woon Firawna mooy président bi dafa mel ni nga ne cheikhul murabbi su ko Cheikh Serif mii rangoo Cheikh Serif la tudd waaye maqaama bi moom cheikhul murabbi la dafa jara xam kan mooy Moussa kan mooy yonent yàlla Moussa kan mooy Firawna ndax buñ ko xamee rek dañuy ginee ko ci Cheikh Moussa mi ñu woo si jamono. Firawna mooy kan mooy ki nga xamante ni dafa dàq lépp luy ngëneelu yàlla. est-ce que ñun balaa ñooy gindeeku ci xam-xam gii loolu toogul ci ñun avant ñuy gindeeku ci xam-xam gii ngëneelu yàlla yëpp mu ngi ñu doon digtal waaye yàlla waruñu woon boppam kon dàqoon nañ ko kon Firawna ndeke mu ngi woon ci ñun. est-ce que yonent yàlla Moussa ak Moussa ñu ngi woon ci ñun Moussa mu ngi woon ci ñun parce que lan la ndox ak garab ñun ñëpp gindeeku nañu ci maarifa ana ndox gindeeku nañ ci garab animu waaye loolu ay maqaama la maqaama yi nag dafay jar ñu laal ko suñ ko laalee gën a comprendre maanaam mission bi parce que ñun ñëpp bi ñuy ñëw ci yàlla ay jaam yu matadi lañ dafa am loo xamante ni amutoon ci ñun ñu koy sàkku kenn ku ci nekk dem wut seexul murabbi waaye nañu sant yàlla bi ñu tombee gis nga ko maanaam ci woote njàmbe borom daaru bii lu tax ma waxee noonu Moussa male ñun ñëpp xam nañ ne gisoom yàlla dafa jafe woon yàlla ñëwal taxaw nii ma xool la nii ñu xoolante nii loolu xam ngeen ni loolu gis yàlla gu jafe la Moussa laa wax de waxaguma yonent yàlla Moussa ba tey da doon sikki sàkka ndax gis yàlla am na moo tax xoolal ni ko alxuraan expliqué ci riwaayatu dafa fekk gis nga jamono jooju Firawna wan nañ ko nii moom Ramsès II wan nañ ko nii am na kuy ñëw ku la war a wuutu waaye kooku di ñëw di la war a wuutu nag day am maarifa waaye góor lay doon lan mooy góor lan mooy góor mooy ki gindeeku ci yàlla
kon du affaire de sexe waaye gis nga affaire de xam-xam la woon ñu ne ko waa jooju dina ñëw de waaye gis nga sa nguur gi moo koy daaneel soo mooy tuur moo taxoon moom ci ñàkk déggam Firawna ci ñàkk déggam mooy ki ngàntal lépp loo xamante ni ngëneelu yàlla la ci ñàkk déggam naka la doon doxee dafa doon wax ne képp kuy góor su juddoo wax leen ma ko ma tuxal ko waaye képp kuy soxna bàyyi leen ko fi ñii raw la jigéen ñi su góor ñëwee ñu dem wax ko mu tuxal muy tuxal ba am jamono boo xamante ni nii gars ñi dañoo ñëw ne ko yaa ngi tuxal rek waaye ñun dinañ dem ba dootuñu am des bras valides ñoo xam ne ñooy liggéey mu ne kon léegi at bii nañu bàyyi buñ tuxal waaye at bu stop nañu tuxal at bi ñu bàyyi woon at boobu la Aaroona juddu ñenn ñi di koy tuddee Xudar beneen at bi nga xamante ni waroon nañu tuxal si la Moussa juddu Moussa bi mu juddoo ñu ne ndeem la yàlla waxiw waaw waxiw yéen tamit ku dul góor yàlla nu muy mën a wàccee ci yow kon li ñu bëgg a wax foofu mooy Moussa waajal nañ ko ci ay waajuram ba noppi yàlla waxiw ko waajuram bu jigéen boobu noonu maqaama la mooy kan mooy ki am boroom man sama soxna si bu nee maay boroomam man damay wëlbatiku ne sama boroom a ngi nii ñun ñëpp dañuy wëlbatiku jaamu kii kon kan mooy jaam bi est-ce que maqaamaay góor la est-ce que jigéen la ci melo déedéet melo yooyu yeggut ci yàlla lay tax nga am boroom mooy maqaamaay góor moo tax ñooñu foofu la ñu toogoon pour bañ a am benn diminutif ñu kawe ci yàlla yàlla waxiw ko ne ko sa doom ji di Moussa dugal ko ci pañe boobu tettalaat la garab gi nga bàyyi ko ci ndox mi tettal la muy Moussa bi ma waxoon waa duñu xelu naka la mbir mi mën a demee yàlla moom nu ko neex lay jëfee ay mbiram mais naka la mbir mi mën a demee ba Firawna moom Ramsès II jotaat ci Moussa war ko mun a yar ci keppaaram lépp ci maa farax naa la doon xewee maanaam dafay laaj kenn ku ci nekk tey lii ñu jox ñu def introspection di ci xool fan lañ ci toll ban niveau lañ ci toll lañ ñu defaral ñun lan lañ ci liggéey parce que ñañu defaral wàccoo nañoo ak ñun barki lazi laa ilaha illa huwa sang bii la mu def si ñun wàccoo naa ak ñun waaye ñun lan lañ ci def ñun kenn ku ci nekk nga toog def introspection xool sa bopp tegaat bu baax say jéego lenn lu ci nekk gis nga ko loolu wàññiwu la dara dalay yokk évaluation personnelle nit day évaluer boppam ñu ne Moussa moom bi mu ñëwee ci ëttu Firawna soxna si xool ko mu am cofeel ci moom soxna soosu ba tey du jigéen de parce que yàlla day jël gis nga ngëneelam def ko ci kenn gis nga kële ki amul ngëneel mu toftal la ko pour mu jëriñ la mu ne kii damaa bëgg nga bàyyil ma ko fii mais gannaaw du moom moo ko gindi foo mu wut ku koy nàmpal dégg aaya bi foo mu wut ku koy nàmpal si la ñu war gox boobu noonu yëpp gisuñu kenn ku ko mën a nàmpal ku duhut yaayam kon ñun mënuñu nàmp feneen fu dul si jëmm yàlla ji barki lazi laa ilaha illa huwa Omar yi ceetu Baye Gueye Cheikh Serif li mu def nii sànq Omar laa parce que boo ñemewul dëgg doo ko wax kon dama ne ñun loolu lañ def ci ñun loolu la ñu ñëw pour seede fii ci ëttu Njàmbe borom daaru moo xam ni kilifa gii mu ñu booleel Njàmbe na nga xam ni kilifa gii nga ñu booleel doyloo nañ ko ñun doyloo nañ ko barki lazi laa ilaha illa huwa am na loo xam ni soo koy laal sax day mel ni parloo mais billahi wa bil quran ku xamul xamoo sang bii day joxe dund laa wax tey joxe na dund tey barki lazi laa ilaha illa huwa bu amul yàlla naa xàcc ci pays Cheikh Moussa tey laa wax joxe na dund dama ne nit buy tuxu ruuxam mooy dem ruux buy dem dafa am 4 éléments yu muy yóbbaale day yóbbaale tàngoor moo tax boo leen laalee loxo tànk kii tuxu day sedd buy dem day yóbbaale ndox moo tax gis nga ko kooku noonu tëdd noonu du yëngatu ngelaw du yëngatu waaye suuf si tamit da koy yóbbaale moo tax bu ngeen ko dencee rek gis nga lépp daal di détaché wu mu commencé nëb
kon lan mooy suuf lan mooy ngelaw lan mooy ndox lan mooy tàngoor les 4 éléments de la nature yoo xamante ni képp ku ci toog sa aajo faju ba faw barki lazi la ilaha illa huwa élément yooyu lañ def si ñun dañoo war a baax ñaga dañoo war a baax billahi dañoo war a baax ñun dañoo war a baax saa Njambe dafa jaayante way xoolal ma dëkk bii Njambe moom cundum ci garab gii lañ wax ni fa la daan toog ba mbooloo mi yëpp wuyu si ko kooku lan la ko mbir mi jaraloon mu ne amul tànk gannaaw kanam rek sama woote bi ku ko won gannaaw foo munti dem safara rek woote Njambe bii ku ko bàyyi gannaaw foo jëm safara lay gindi barki lazi la ilaha illa huwa dama ne cëru yàlla bi gën a kawe laa wax bët la moo tax da ko wax ci alxuraan du yéen a may gis de man maay fekk si seen gis gii di si gisee kon gis googu nañ ko lijjanti du xool bii de déedéet gis googu mooy gis gi nga xamante ni wéetal nañoo sang bii mu jël gisam gi def si suñu gis léegi nag ñu wëlbatiku si biir bëgg a gisee suñu gis ñoo gore di billahi wa bil quran loolu buñ ko defee ñoo gore di moo tax lii moo rafet Sénalin lii moo rafet Baye Serif lii moo rafet barki lazi la ilaha illa hu lii moo rafet niñ defee nii dafa rafet lii moo war a sax ci pays yàlla bi Serigne Touba dafa joxoon ay taalibeem loo xamante ni mënuñu ko séddoo ku dagg doo bëgg sax da ngay tegaat loolu lu mu doon xanaa joxuñu ñu loolu a yàpp la woon waaye du yàpp laa ilaha illallah la ak secret bi ci biir loolu la ñu Baye Gueye defaral billahi wa bil quran ku ci dox loolu la ku ci doxul loolu la dama ne su ngeen fekkee woon jamono Seydina Muhammad mais yéen a ngi koy wax seen biir xol seen biir xel di ngeen jaayanteeg moom ba mu mel ni mu soo leen a existé dama ne Seydina Muhammad moom mii moo ngi nii mu gën ko kamaal boog sama tey bu nekk day gàccee sama démb waxu lool amande loolu laa sañ a wax parce que man buñ ma ne woon pakk-pakk ci biir bàmmeel damay ne Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye kon moom laa sañ a seede comparaison n'a pas raison mais elle a ses droits d'être comparée foog ñu comparer ko parce que loolu mooy xam-xam kon nag gis nga ko lii nii yëpp ñu ngi tuuba ka jéggalu bëggoon nañ gën a sara mais kilifa yi dañ fi bëri wax dëgg fa ne waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat